Wow, feel my friends. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, Gassan, assalamu alaikum, hip hop Gassan, assalamu alaikum. You know, you're back to Senegal, you're back to Senegal. Here in the Gizni, my Zaza, Tangam Rem, Dafti, hip hop, rap, nigga. Yo manam yeru yaram nakki khalat moy takari fay ñu keena ci game bi bañi fay ya ko bor dama meñ sa nday galata wad fofak ñor ngam prime sama ki mané lepp la ñor ba ci kaw kaw life xame jajjak ñor wax yu bari amé wul len biddew ci kaw asaman ñun ngay seen job bi day dog mané ga bul na geten dem né papa mang sa ginaaw jajjak sama dom dom bu amé ñaan waju am limbal suñu borom si si li nga gis changement tabax ba ci bâtiment ñol yabu nda fuck Donny Trump, the passive in your Obama. Yeah, get my y'all. Depuis Italia, fresh still love God, represent hip hop guys, and an Italian, love my people, love guys. Money, you learn it. I don't want girl cup, you know, y'all are gonna bug, continue to be your own, gonna dug. You don't know, Papa. Hi. You don't know, Papa, y'all are coming. Hi. Money, don't know, Adam, and the full length of them. Someone has a nobler, some bop, what I'm gonna come. Hi. I'm gonna come here, like, suck you, dug, but I'm gonna be a lot of time. I'm gonna be a lot of time. We got a the son of man, singer. See. I'm gonna fair wear a car, and if I'm buying, singing around, so I'm gonna knock down and back down. Ay tan ko ne ko nak taxaw ay ko ne taxam ci wer bu dero ay ñak jëmi lan ba ci del bay fa grand place bangi carte yete ak dami bi ni ay sama rew ka sen merito li ma negas ci merito wu li negas ñu gubo bok nday bok ba negas te dimalante afrique mëna jëm karam ay xolo be ngaay bi dafa doy me